ak parcelle xaaral général Malika barki démb dafa daan góor a soxla ne dafay tibb suuf bi yóbbul ko Diop 2 tey tibb na suuf bi jox la Zé non dama mëri magi may sax bëre ñoom Zé waaw naan la Samb sama grand temps amu fay sama grand temps la Baye Sall daa soni sungule l'international bi te waaye ma dañoo génn bett la woon ci façon bëre bi mën nga koo daaneel ak sama suñu bëre Alxuraan karim mbër laa waaw ku ko gëm mbër laa ku ko gëmul mbër laa mais nag laa si boppam mooy xëy du biir day xëy rek aussi waaw man instant bi aw ma lu may wax loolu waa yëmal bëgg nañ dama ñëwoon jël si la nga ne ma dafa am mbër amul weccitu bëre bi ma yor man dama mën a bëre jàppee mu jeex man dama mën a bëre bi nga jëlee tànk lan nga yëg dama mën a bëre dama jël tànk suñu avant bara ngàtt ko yokk ko nangam daanu man bëre naa mais bi nga tourné gis waa yëmbal tey public bi daan maa téye lii lan la lii damay yokk courage man lii laa am man ñii jox ma si kenn yére jox ma si kenn dàll ba barki Seydina ma fu ma jógee ñu jug kon ñii yàlla leen yàlla fay jàmbaar nga balaa laa woote def ko sabi nii walaay talaay autorité yi mëri na may jàppale bu baax am na ñu may jàppale gaa mais liggéey gars yi nañ koy jënd bu baax nañ koy jënd autorité yi ñëpp rek sant naa waa yëmbal ñëpp potentiel adversaire yi Dame Ngor mention spéciale pour moom sama papa la sama papa la Baye Ba sama papa la dama jàpp mais fan nga jëm da ngay génn parcelle wala des nga fa ba tey man parcelle instant yi yàlla dogal na man rek dóor naa leen 4-0 waaw tey mooy sama 4e mburu parcelle bi ma daan waaw te lamb loolu ay naanaan lañ ay champion lañ waaw xam nga man waa parcelle dañ maa bëgg mais fan nga jëm sa adversaire non man lamb laa fi nekkal maa ngi xam sama